أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daaray Tazawudu Sixaar ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc kon bu ko defee rek ñu fa séenee dellusiwaat ci suñu bind tey ci téereb Sëriñ Tuubaa bii di Tazawudu Sixaar tey nag dañuy tàbbiwaat ci beneen buntu bu yees ndax xam ngeen ne ci njëlbeen ki dañoo waxoon ne sëriñ bi dafa tënk téere bi ci ñetti fànn gu njëkk gi moom mooy lu jëm ci wàllum tawxiid te mooy al iman fànn gu ñaareel gi nag mi ngi jëm ci al islaam te ngeen ko miine ci al fiqh fànn gu ñetteel gi mi ngi jëm ci al ihsaan te ngeen ko miine ci at tasawuf yàlla dogal na nag fànn gu njëkk yi jeexal nañu ko ci bind bi weesu te mooy la aju woon ci wàllum al iman sëriñ bi faram fànceel nañu ko bunt bu ne la ja ëpp solo te mata leeral na ko bu ko defee tey nag dañuy tàbbi ci fànn gu ñaareel gi te mooy lu jëm ci al islaam mbokk yi lislaam buñ ko waxee baat bi li muy tekki mooy daal jaam bi na wommatu ci ndigal yi nga xam ne moom la ko yàlla tënk na ca dox jëm ca kemtalaay kàttanam bañ caa deltu gannaaw waaye li nga xam ne moom la ko yàlla tere nag naka sori bañ caa dugg bu ko defee lislaam moomu nag dafa am juróomi kenn yoo xam ne daal moo ko téye waaw lislaam bu doon mbaar danga naan am na juróomi kenn yoo xam ne moo ko téye ba tax na juróomi kenn yooyu benn bu ci manqué rek mel na ne mbaar moomu day ñàkk xuwa waaw nit ki noonu nit ki bu fekkente ne juróomi kenn yooyu benn manqué na ci moom lislaamam day des kon ngir lislaamam mën a mat sëkk faaw juróomi kenn yooyu yëpp maanaam da koy sàmmwante kon juróomi kenn yooyu incha allah bu ñu duggee ci bind bi danañ ko leeral sëriñ mi nee na baabul li ab bunt la fil islaam ci lislaam kon bunt bi li muy jàngale mi ngi jëm ci wàllum lislaam islaamukum seen lislaam yaa ayyuha sixaaru yi ndaw ñi bi man ci yàlla mi nga xam ne loxo ñeel na ko adduna wa tilka daaru ak googale kër sëriñ bi nee na seen lislaam yéen ndaw ñi ñeel yàlla mi nga xam ne moom adduna ak kër ga la nga xam ne fa lañ jëm te muy këru ëllëg gi mooy àllaaxira kër googa yàllaa ko moom comme ni moome kër gi di adduna suñu lislaam daal moom mooy zikrul ilahi mooy tudd yàlla bu ñu waxee zikrul ilahi rek moom mooy jaam bi dafay seede ne amul benn buur bu dul yàlla muhammad ndawal sunu borom la yàllaa ko yónni ci ñun jaam bu ne war naa seede loolu te mu dëggu ci moom boobu nag mooy bi ci njëkk moom mooy bi nga xam ne moo ci ëpp importance waaw ndax nit ki yeneen ñeent yi ci des nga xam ne moom lay waaj lim balaa mën a wér faaw lii day njëkk jiitu ba noppi mooy jaam bi nangu ne yàlla moom rek mooy buur waaye tamit nangu ne muhammad ndawal sunu borom la loo xam ne yàllaa ko yónni ci ñun ñaareelu keno bi moom mooy wasalaatun ak julli ñaareelu ponk bi ci ponk yi lislaam yi moom mooy taxawal julli comme ni ko suñu borom subhaanahu wa taala santaane
nga taxawe ko loolu tamit bokk na ci li dëgëral islaamu nit ki. ñetteelu ponk bi moom mooy wasiyaamun ak woor weeru koor moom mooy ñetteelu ponk bi. xajjun aj màkk moom mooy ñeenteelu ponk bi. zakatun joxe asaka moom mooy juróomeelu ponk bi. kon lislaam juróomi keno yi moo ko téye nee naa la ba ci njëkk moom mooy seede na amul benn buur bu dul yàlla Muhammad ndawam la. ñaareel ba mooy taxawal julli. ñetteel ba moom mooy woor weeru koor. ñeenteel ba mooy aj màkka. juróomeel ba mooy natt asaka. kulli si képp ci yi nag yoraam des na ko sàkku xat man ci lu war. kon juróom yi nga xam ne moom laa la limal képp koo xam ne da nga ne ab jullit nga war ngaa sàmm wante gi yëpp di ko def ndax lan moom mooy li nga xam ne mooy mën a wéral sa jullit. léegi nag sëriñ bi comme que tuddal na la juróomi arkaan yi nga xam ne moom mooy ponk lislaam léegi nag benn bu ci ne da koy beral buntu boppam su ko defee daal koy tinki la ci matal leeral lépp mu leeral ko. kon fi muy njëkk a dale moom mooy zikrul ilahi ba noppee dina la indil bunt boo xam ne spécial ci wàllum salaat lay jëm wàllum julli ak bunt boo xam ne ci wàllum siyaam lay jëm ak bunt boo xam ne ci xaj lay jëm ak bunt boo xam ne ci azaka lay jëm. kon nag zikrul ilahi gi moom lay njëkk moo tax mu teg ci ne faslun li ab teqale la fi zikri ci tudd yàlla. wala su laa ilaha illa allahu baatub laa ilaha illa allah muhammadul muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu yàlla may buur. sàlla yàlla na doolu xewal allahu yàlla man nga ko xaddam as-samiu yàlla mi aji dégg. yàlla na doolu xewal xale ci yonent bi salaamin ànd ak jàmm fii jamihi sihaabi yi ci mboolem ay saxaabaam xana alihi ak i njëñam. laa ilaha illallah li muy tekki mooy rek amul benn buur bu yoyoo jaamu ga di jural njëriñ ñeel borom ñàkk gaa jaamu di jural loraange ñeel borom kudul yàlla. loolu yàlla rek moo ko jagoo. moo tax ku jaamul yàlla jaamu leneen yow bay boo nga xam ne perte nga ndax ka nga jaamu te nekkul yàlla su ëllëgee boo ko yaakaaree ba jëm ci moom da ngay perte ndax boo demee ci moom di yaakaar loolu la defal danaan la tëluma la man sama bopp laa tal. waaw moo tax jaamu yàlla rek moom moo wóor képp koo xam ne yaa ngi jaamu keneen ku du yàlla na nga xam ne yaa ngi nax sa bopp te bu ëllëgee la nga doon jaamu da nga ko weddi. bu ko defee kon laa ilaha illallah muhammadu rasulullah afdalu ma mooy ngën ji la nga xam ne nataqahu tudd na ko man yaskuru képp kuy zikar. laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy li gën ci li nit kiy tudd. fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddina ko fa yaxsaru dana perte. laa ilaha illallah amul benn baat bu ko féete kaw bu nit di wax ci làmmiñam ba tax na kon képp koo weddi yow moom da ngay perte. wa man adaama ko saxal zikruhu ak tuddam mustaxdara mbir mu muy aji teewlu ko kooku de farabixun aji bénéfice la wala yu laa xii tajul dajeek kadara nax-nax. baatub laa ilaha illallah képp koo xam ne saxal nga ko di ko tudd ànd ak di ko teewlu bu baax a baax kooku de dana bénéfice waaye du dajeek dara loo xam ne xeetu nax-nax la. kon képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci zikar tudd yàlla war ngaa góorgóorlu sa kemtalaay kattan di ci am ak teewlu bu baax a baax ndax ñàkk gaa teewlu mën nga ca jële sax loraange yoo xam ne mën na laa topp ba faw. kon nag képp koo xam ne bëgg nga cee jëriñu te moom mooy baatu laa ilaha illallah faaw da nga koy sellal ànd ak di ko teewlu ndax laa ilaha illallah bokk na ci karawaas yi nga xam ne dees na ci dàq saytaane ndax nee nañu saytaane arme boobu rek la ko nit ki mën a dàqee mu dem yoonam. waaw li fekk yaa ngi farlu di tudd yàlla rek saytaane moom du la jege ci benn côté.